jale Sénégal mënuma comprendre nag ci giiru juróom-ñetti at ñu ci tabax ay autoroute à péage te mënuñu ci eggale lycée agricole bu Sandiara kàddu yooyu nag di kàddu yu président de la république du Sénégal jébbal ko Mariama Sarr di ministre bu yor njàngale mu kaw mi ngir wundi ci ay leeral ci conseil des ministres ba amoon ca région de Thiès waaye dafa mel ni question yi président de la république yooyu dafa xaw a bett kii di Mariama Sarr président de la république du Sénégal Macky Sall jaaree na fa nag inauguré centre courant bu mucc ayib ca Malicounda ca département bu Mbour Ousmane Sonko ca Walfadjri gannaaw ba ñu suspendre signal Walfadjri Ousmane Sonko dem na fa nemmeeku leen de xale yi dinaan ko le pro en tant que doomu réew mi dañoo war a jàppale Walfadjri ndax Walfadjri nag askan bi la fi nekkal dégg naa ne objectif dañ ne 1 million d'abonnés la waaye nee naa nag na doon 5 millions d'abonnés yii di kàddu njiitali Pastef Ahmed Khalifa Niass mu nga koy feeru nag ca télévision ba Walfadjri du ma nangu nag ñu bàyyi ba Sidi Lamine Niass faatu ñu jël lu nekk nag di ko teg ca gannaaw njabootam du ma ko nangu nag te nag danaa commencé sax di def ay révélation loolu di kàddu Ahmed Khalifa Niass Sadio Mané gannaaw ba nga xamee ne gaañu na gaañu gu yàgg le 26 février contre Union de Berlin Sadio Mané di def retouram foofee la jaara ne daal di tëj ak sama leçon gu bés bi am ndaw lu bëgg a tekki na foog nga ñeme coono wàññi li ngay nelaw tey teel a yeewu te nga bañ a teel a xaadi moom teel a rëccu rek nju ko jàll Sénégal